billaahi vidéo bi moom jaru sax ma si attardé wu jaru ma si attardé wu ndaxte ñëpp dégg ngeen ñëpp seetaan neen vidéo bi mu ngi circulé waaye ñoom si seen communication chaque jour yàlla da leen di wan misaal maanaam da leen di junje yàlla da leen di junje si seeni biir wax te duñ si xam la bëri ñu ne waxatal wax ci sax la vidéo bi waa ji benn nit jaru ko il est temps ñu wax ak moom c'est vrai on comprend. taxawal kenn nit la jaru ko kon loolu lan moo tax boobu tey ngeen nekk si kawam te amu leen li ngeen bëgg boobu tey amu leen li ngeen bëgg boobu tey yéen a ngi si kawam ginnaaw ba kenn nit la jaru ko te boobu tey ngeen nekk si kawam. yeggaleel sa wax. le véridique ce sera jeudi nous sommes prêts pour le véridique am na loo xam ne duñ ko wax ci biir mbooloo nañu xam ne nag gàtt bi état la. taxawal verdict bi yàggatul jeudi kon da ngeen xam verdict bi lan lay génnee jeudi mën na ndax da ngeen xam verdict bi jeudi nañu dem. bu Sonko amul jàmm réew mii kenn du fi am jàmm. loolu moom na ko ñëpp xam. bu Sonko amul jàmm kenn du fi am jàmm. wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa li ma ko waxee woon bi passé sama vidéo gis ngeen dossier bii bu ngeen xamoon li ne si biir si laa xamante ne décision bi nga xamante ne yàlla na ma nakk si lii ngir àtte leen